الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi ba léegi ci safahaat min taarix Sénégal abral usur maanaam page yi nga xam ni ñu ngi ko jukkee ci histoire Sénégal mu traversé ay jamono demoon nañ ba egg ci 56e leçon bi juróom fukkeelul dars bi ak juróom benn tey jii la ñuy dugg ci juróom fukkeelu leçon bi ak juróom ñaar muy 57e leçon nga xam ni mooy wax ci wàllu al ihtilal wa xujaaj muslimin fii Sénégal maanaam occupation étrangère yi nga xamee ni tegoon nañ loxo ci Sénégal muy européens yi français yi ba not ñu ba jël suñ liñ tuddee pouvoir exécutif di exécuter seeni mbir ci suñ kaw nan lañ def ak ñi daan dem aj Makka moo tax al ihtilal l'occupation bi ak ñi doon aji ci Sénégal nan lañ leen occupé ci boobu anam badama wajada al ihtilal ginnaaw bi nga xamee ni les colonialistes fekk nañ muslimi Sénégal jullitu sénégalais yi xarisee nañu xir lool ala diinihim al islami yi ci seen diine l'islam mutamayizina ràññeeku woon fi adaa i manasikil xajji ci dem joxe ji aj ca Makka xaawaloo maa ngi def xaawala mais des na waaw ak alif xaawaloo ci lañ essayé ñoom tubaab yi arqalatal muslimina jiima gàllankoor jullit ñi an hazar rukni ci seen ponk diine bii ñu tuddee aj pour gàllankoor leen pour gàllankoor leen bisaalika ci loolu asdaroo ci lañ dogale xaraaran benn atte maanaam ci lañ exécuté benn décret bi wujudi nay li ruxsa ci nay fokk ñu ci bi wujudi nay li ruxsati ci warugaru am autorisation ala kulli man yuridu safar ila baytillahi alxaram ci képp ku bëgg a tukki dem Makka ñun nag léegi kon gannaaw tey sénégalais boo xam ne bëgg naa dem Makka il faut mu ñëw ci ñun tubaab bi ñaan suñu autorisation bañ autoriser ko muy doog a mën a dem tukki muy doog a mën a dem li adaa i manasikil xajji pour joxe ji maanaam wargor ajam lii moom lañ def summa baada muddatin yasiratin saxul lu yàgg adaa fo ñu yokkati ci adaa fo ilayhi ñu yokkati ci xaraaran aksar taqidan beneen décret bu gën a sévère xaraaran aksar taqidan beneen décret bu gën a sévère mooy lan bi an njatruka alxaaj ñoo ni kii war a dem aj Makka na bàyyi mablaxan minal maal maanaam som bu toll ci somu alal xadru bu toll ci 300 franca ñu ne nag balaa kenn dem fokk mu bàyyi fii ci dëkk bi lu toll bon 300 francs ca boobu jamono 300 francs foog mu bàyyi ko te 300 francs boobu fekk na boobu ay 15 ak i double lañ doon jëfandikoo ci wàllu dépense nga xam ni ko xaalis bi du jeex la pour comme caution xëy na mën nañ ko tuddee loolu nga xam ne da nga ko fay bàyyi pour mun a gàllankoor nit ñi rek pour ñu bañ a dem Makka ñu ne nag balaa kenn dem foog mu bàyyi fii 300 francs wakkaana nekkoon loolu sax bi tanfis di lu jafee jëfandikoo ala misanitil fardil muslim al aadi ci budget individu bi nga xam ne nit ki nga xam ni dooleem bëriwul wa ma azalika ànd ak koñi boobu yépp lam yemtani al muslimuna nit ñi bañ jullit ñi bañ min tanfisil amri ci wéyal mbir mi exécuter mbir moomu la wa muwasalati safar
ak fas yéene continuer tukki bi ila baytillaahil haram ñu ne nag li muy diis jaral nañu ko suñu doon laaj million dinañ ji ma am million ndax Makka jaral nañu ko mi ngoog wastamara continuer na al ihtilal colonialiste yi bi xat colonial bi continuer bi xatrasatihi ci arrogance am xam nga ci réyam ci gis boppam ci maanaam wane pouvoir am ila isdaari qaraarin zalim jëm ci exécuter beneen loi boo xam ni bu tooñaange la ila xaddin lay tasawar boo xam ni kenn mënu koo melal maanaam indi nañ beneen boo xam ni tooñ nañ sénégalais yi ci anam goo xam ni kenn mënu koo xalaat woowu moom al man u ani tawajjuh nahu baytillaahil haram ci ni dañuy tere nag léegi sax pour jéem a jublu ji naan ñaa ngi jéem a dem Makka man ansaari man tere goo xam ni ñoom dañ ci dagg seen tubéy dañ ci xar seen tànk tubéy man ansaari man tere goo xam ni jar na leen lu ne loolu kañ la fii sanati 1926 ci 1926 ci lañ jël benn xalaat ni kenn dootu fi jógee ci naan yaa ngi jéem a dem aji Makka bi darajatin tension bi egg na ci loo xam ne adda zalika loolu indi na ila sawrati afradi shaab ci waa réew mi révolté ila sawrati afradi shaab bi jëm ci révolution wu individu peuple bi kenn ku nekk jóg wal ihtijaaj commencé ñaxtu didd hazal qaraar contre loi bi ñu ne nag duñ ko nangu moom ñoom nañ dee mais kenn du leen tere mën a dem Makka nag lii tubaab bi jël nañ ci ñàkk seen bakkan mais kenn mënu leen tere dem Makka ila an addala al ihtilal ba ni nga xam ne noonu la colonialiste yi changé waate zalikal band boobu duñ ko changé fil am atali ca diwen sa mu tolloog 1927 biñ demee ci 1927 ñu daal di nekk daal di ni nag léegi loi boobu kon éliminé nañ ko ñu ne nag léegi kon dinañ permettre sénégalais yi ñuy dem mais at mu kenn demut 1926 kenn demut mais 1927 ci lañ ni léegi kon dañuy ubbiwaat bunt bi ku bëgg a dem aj Makka dina aj Makka waaye bi shuruutin ak ay conditions ci ay sart min ha bokk na ci conditions yi an laa yu jaawisa mu bañ a passé adadul xojjaaji li mu ñi war a dem aj Makka ila adadul xojjaaji ila Makkatal Mukarrama li mu ñi nga xam ñoo war a aji jëm Makka ñu bañ a passé 47 shakhsan 47 personnes ñu ne nag dañuy limité par 47 personnes waaw 47 personnes dañ ko passé ñu ne d'accord wa tamma tawzi'ul xojjaaj nii lañ séddalee ñi war a dem Makka xasbal muhafazat selon les régions al muhafazat mooy al aqalim mooy les régions bi shakli taali nii lañ ko séddalee ñooñu nag comme que du passé 47 maanaam 47 personnes kon léegi nañ seet régions yi nan lañ koy jëlee samaniyata asxaas ñu jël 8 personnes min abna Saint-Louis ci doomu waa Ndar wa xamsatun jël juróom min madinat Rufisque ci ñi dëkk Rufisque wa tis'a jël 9 juróom-ñeent min Sine Saloum ci Sine Saloum wa salaasatun jël ñett min Podor ca waa Podor wa waaxidun jël kenn min Tambacounda ci Tamba wa arbaatun jël ñeent min Thiès ci région de Thiès wa idna ashara ñu jël fukk ak ñaar min Kayor ci Kajoor ak lu ci aju wa waaxidun jël kenn min Dagana ca Dagana wa arbaatun jëlaat ñeent min Bawol nii mooy ni nga xam ne ni lañ séddalee maanaam mbir mi nii nag léegi nii la ñuy mayee xëy na autorisation yi su ma zayyaloo wara haasihi shurut shay'an axtar roofaat nañ ci sart yi mbir mu gën a garaawati boo xam ne moo gën a garaaw axtar min al awali boo xam ne moo gën a garaaw sax wasaak te loolu mooy an yu raafiqa al xujjaaj mooy dañ ni an yu raafiqa ànd ak al xujjaaj yi ñi dem Makka shakhsun européen benn tubaab yu raqibuhum boo xam ne moo leen di surveiller xataa laa yaxtalitu ba duñ jaxasoog maal insaan al sharqi al arabi naar yi nga xam ñoom la ñuy fekki wal yaktub
te tubaab boobu mooy bind taqriran benn PV ala kulli man xaalafa al qaraar ci képp koo xam ni violé na loi bi lii mooy li nga xamee ni moom moo aju ci lii maa ngi ko jëlee ci benn conférence boo xam ni macha allah Iba Der Thiam moom moo ko defoon fële ca aéroport fa laa jële woon macha allah mbir mi thème bi nekkoon al ghazwul fikri didd al islam ibtidaan min wafaat rasul sallam ila an xasalat al Sénégal la istiqlaaliha thème bi mi ngi nekkoon combat culturel bi nga xamee ni dañ ko dafa nekkoon tubaab yoo ko def moo nekkoon contre islam commencé ko ci bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaañoo ba bis Sénégal di am indépendance thème bi la fa doon traité keroog ci la traité waale lii moom Iba Der foofu laa ko jëlee su ko defee moo tax moom nag foofu la am su ko defee nag ma ne walakin mais hal tamatan fi zalik est-ce que lii nga xam ne moom condition bu mujj bi ndax jot nañ ko exécuter la adri wóoruma kii moom sama commentaire bopp la lu tax li anna arda makkata parce que suufu màkka maakat masmuhata duxul duñ permettre ku fay dugg li kulli man hëbba wa dabba ku tëb rek ñu bàyyi mu dugg xaasatan rawatina isa kaan xeer muslim ku dul jullit daan nañ ko même moo tax lii ñoom sañ nañ ko jël waaye ba léegi awma ci firnde ni vraiment affaire bi jot nañ tubaab bi jot naa ànd ak ñoom ñu surveiller ji waaye bokk na ci seen xalaat kon kii moo nekk 57e leçon macha allah mu ci gàllankoor gi nga xam ni tubaab bi toujours mi ngi ko doon jëm ci ñun kon su ñëwaatee ñu dugg ci 58e leçon wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.